ñi ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di leen baalu àq di jégalu parce que ñaari fan yi dañ ko waroon a ànd ak yéen du début à la fin. kon cër bu toll nii su ngeen ko joxee Mor muy sama rak ñu bokk ndey ak baay yaakaar naa ne ci lañ bokk comme ni ngeen ko waxee waaye cër la te cër bi yaakaar naa ne fu ngeen ko natt rek weesu na ko. ñu ngi sant d'abord di nuyu waa dëkk bi teg ko ci loxo imam ak chef de village bi di sant ñi ñu ànd ak Mor Ndaw ñu ànd depuis Dakar ñëw ak Babalo mii nga xam ne aussi moom si beneen sant dañ koy sant muy Jolof Média nga xam ne fépp fu ñu jëm mu topp ñu yore lu am solo comme ni ko maam moo di defee nii parce que li ñuy def day baax nit ñi fu ñu mën di nekk ñu di ko gis nit ñi di parce que ñoom ñooy tax nga mun ko gis fu ñu ñëwul mën ko gis ëllëg buñ ko bëggee xoolaat mën ko xoolaat li ñu gis feneen keneen xam ne lii lu ko gën am na fii kon yu mel nii il faut ñu di ko wane comme ñoom it ñi nekk ci liggéey boobu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yaakaar naa mu ngi woon ci ay médias yeneen di ci yëngatu ba léegi mi ngi Lamp Fall TV mais mi ngi aussi ak organe boo xam ne bi ñoom ñoo ko moom muy Jolof Média donc ñu leen di ñaanal loolu mu am barke ba nga xam ne bi tey feneen fu média yeneen yi egg di wane dëkk yooyu ñu wane ko parce que ñun rek ñoo mën a wane lu baax ci ñun ñeneen bu ñëwee bëgg ñu waneel du ñu waneel lu gën si ñun dañuy wane leneen naan fii ay lii lañ wala ay lii lañ parce que boo xoolee rek nii lay jàppe villageois buñ la bëggee rek ne la kookoo bi yow nga daal di am complexe alors que villageois man nu ma ko jàpp mooy vivre la joie vie la joie dund ba neex dund mbégte fii la nga ko mën a amee ku nekk gëmal fi nga nekk rek bu ñu nangu kenn di ñu xeebal li ñu nekk kon ñun lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek nañ ko defal suñu bopp kon bu ñu gisee fii négement fierté côté bu nekk ñu taxaw fa muy culture wutiwuñ kenn muy leneen wutiwuñ kenn dañuy dellu si rek li René Dimo waxoon ne tant que la force du développement n'est pas locale il n'y aura jamais de développement local kon nañuy defal suñu bopp nañuy waxal suñu bopp nañuy demal suñu bopp ñu gëm suñu bopp kenn du ñu defal leen kon ni ñu ko doon waxee rek si délégation bi sama rakk aussi mu ngi ci muy le censeur Tamsir Ngiraan moom mooy mag Mor donc ñoon ñëpp ñoo bokk ñu ànd ak yaakaar naa ne jeune mbéyeen yëpp ñëpp ñu nekk ci dëkk bi ñu ngi fi jigéen ñi aussi mention spéciale jigéenu mbéyeen yëpp dafa guddi ak xam nga rek jigéen heure bi nawet ñu yoon ni togg reer ñenn ñi leneen mais xool ñëpp ñuy àndoon yaakaar naa ne bi ñu ñëw gis nañ ni mu xumbe woon ak ni ñu àndee ak ñeneen ñoo xam ne sax bëggoon nañoo ñoom mais ñëwuñu kon di wax rek ne loolu lu rafet la Mor mi ngi leen di sant di leen gërëm bu sañoon moom mooy ñëwal boppam fii parce que man yónni ma negee mi ngi mel ni yónni naar bi gànnaar yónni na ma fu ma miin yónni na ma fu ma xam yónni na ma yaakaar naa ne loolu yéen a koy xam ci li ñuy wax rek Mor fii la jànge Mbéyeen la amee entrée en sixième ak certificat mu dem CM Daara am fa BFEM dem lycée Limamoulaye am fa bac dem université Cheikh Anta Diop def li ñuy wax sciences économiques et de gestion am master finance jàng li ñuy wax gestion de projet ñu certifié ko aussi si li ñuy wax mu nekk formateur aussi formateur des formateurs mu certifié en Frentex am certifié en droit du travail certifié en finance des PME pilotage ak masse salariale mu am aussi master 2 en finance am aussi beneen master 2 en gestion des ressources humaines donc mu liggéey NGS liggéey ASEP yàgg fa trop yaakaar naa ne am na ay doomu nege sax yu liggéey ASEP ak doomu Jolof yu liggéey ASEP actuellement moom mooy le directeur des ressources humaines de ASEP donc loolu yaakaar naa ne tey si tey li ko teree ñëw mooy loolu parce que mi ngi si séminaire Saly si convention wax na ñu ngi si liggéey bu yàgg dafa amoon yéene trop pour ñëw fii mais keroog bi ñu ñëw si dëj bii passé muy sama rakk papa bi gaañu woon bi ñu ñëwee ba tollu Louga lañu ko woo man ak moom ñoo àndoon ci lañ ko woo na ko le 28 bi depuis jeudi lañ commencé donc la semaine du 28 dañu am séminaire Saly te en tant que directeur des ressources humaines mënul kii nii essayé na ba sonn pour déléguer mais mënul nekk te liggéey tamit day ay contraintes lay doon donc liggéey bi mu liggéey foofu noonu ASEP ku nekk xam pression bi ak manque de temps bi mooy tax mu di fi gëj loolu rek moo tax mais fii la dëkk fii la jànge bu ñu wax lii nag dañuy wax pour xale yi di jànge fii nit fii la jànge dem feneen egg fu nekk kon yéen bu leen tuutal seen bopp bu leen gëm ne mënul nekk buñ leen di wax exemple yi dañ leen di wan ne yéen mun ngeen egg foofu kon li ñuy wax nii boo xool document yi am na document yu ñu leen jox def nañ ci sensibiliser ci migration clandestine waaye ca ginnaaw def nañu fa ay information yu am solo ci mat ak ci anglais kon nañu jàng te ku jàng booy dem Europe xoolal ni ngay demee
sa kayit ngay tàllal foo ne tàllal ñu ne la jàllal foo tàllal ñu ne la jàllal kon mën nañ dem Europe te duñ sonn beneen bi ci des si entreprise yi ñu nekk wala formation yi ñu nekk ñu formaliser suñuy entreprise defal ko ay kayit liggéey ci ba nga xam ne bi tey am na ñoo xam ne ñu jànguñu ñi ngi liggéey te buñ bëggee dem Europe kenn du leen tere kon mën nañ tukki parce que nit dëkkul fenn fu wërsëgam nekk yàlla moo ko xam mais mu ñu dem nañ dem si conditions yu leer nañ dem si ay moyens yu baax nañ dem si ay conditions yoo xam ni kenn duñu xeeb suñu yaay du tiit suñu papa du tiit danañ dem si jàmm ñëw si jàmm loolu moo am solo yaakaar naa ne lii ngeen jàpp su ngeen ko bawul waxuma la négement fierté de mais da ngeen nekk fierté ñëpp parce que man négement fierté c'est ma fierté li ngeen di def ñëpp ngeen ko defal sa xaalis bi ngay def fii di faju di cotiser di fay kii faj yaakaar naa ne su ma feebaroon ñëw fii dama ci bénéficier wu te ñuy cotiser kenn bëggul njëkk ëpp looy ordonnance fii parce que kenn bëggul di gën a ëpp ay tànk ci case de santé bi mais dañuy def te yàlla tax kon don de soi boobu nga xam ne yéen a ngi koy def di def te yàlla tax di def ci école bi di def ci daara ji di former ay nit gis nga bu ñu former nit ñi lu ñu bëgg mun nañ koo am man loolu laa gëm parce que fii la ñu dëkk mais bu ñu ko xeeb te bëri na loo xam ne lii ñu ngi koy ñee ñeneen ñoom dañuy wëññee ko du ñu ñee parce que nit ñi buñ jaaree ci yoon bu baaxul bi ñu ne yaa ngi ci ginnaaw bés bu ñu xamee ne yoon bu baax mi ngi ci ginnaaw buñ geestoo yaay nekk premier te ñun ci loolu lañ nekk ay jullit ñoo fi nekk ay nit yu dëgg ñoo fi nekk ay mbokk ñoo fi nekk kon nañu jàng xam jëfe développé fi ñu dëkk ay borom xam-xam fu ñu dajee même bu doon désert mën nañ ko def ba mel ni aljanna loolu borom xam-xam bu mag moo ko wax waxuma laa nag bañ fi amee ay maam yu baax nanguwuñu woon dëkk bi nekk désert ñooñu buñ ñu gën a goree amuñu courant amuñu ndox amuñu yoon amuñu téléphone amuñu dara ñu tëdd fii di ko xaar ba tey lii nekk ñooñu buñ ñu gën a gore fii ngay toog di whatsapp di woote fu la neex ñoom amuñu woon sax moyen de communication ñoom bu ñu neexoon ñu def bu leen neexoon ñu def ni yeneen maam yi daw mang dëkk nekk gent kon buñ ñëwee fii di ko def mënuñu ko def am na ñu ko bëgg a def te mënuñu ko def kon nañu xool ci ñooñu ñu xam ne ñooñu ay borom xam-xam lañu woon ñooñu toogoon di xaar lii di ñëw ñu toog mu métti trop ñooñu nañ leen delloo njukkal ñu yóbbu Nege foo xam ne fii yóbbu Jolof foo xam ne fii dina kawe suñu njort ñun daal loolu lañ am lu ñu leen di wax di leen féliciter encore une fois di leen wax ne fi ngeen nekk foofu la bu méttee mooy yoon bi bu neexee mooy yoon bi ñépp nañ ci jàpp yoon bu baax du jafe c'est le chemin c'est le difficile qui est le chemin le difficile c'est là-bas le chemin muy jàng muy métier muy lenn amul lenn looy def yàkkamti ko waxoon naa leen ko fii daaw dinaa leen ko waxaat ku ci nekk la nga nekk fexe nga def ko nga nekk fa capitaine ñun dajee les meilleurs ñu ñëw fii ñu defar ko ku ciy menuisier fexeel ba menuisier yi ñuy ci Sénégal muy yow ku ciy mécanicien muy loolu ku ci nekk marché central fexeel ba ñi ñu cité ci lu baax neel yow ku ci nekk école tamit fexeel nekk p na la oto di indi na nga ndekkee hamburger na nga ndekkee lu ne na nga sol lu la neex waaye buñ compo maraw la classe buñ ci toogee amul ki xam ki ndekkee sekkal ak ki ndekkee hamburger sa xel dal sa yaay ñaanal la nga ñëw loo lekk baax na sa xel dal ma ne am na ñoo xam ne ñi ci àll mais exemple jeex na amaguñ président de la république bu juddoo Dakar Senghor Joal la juddoo ñëw nekk président de la république Abdou Diouf juddoo Louga ñëw nekk président de la république Abdoulaye Wade juddoo Kébémer gi ñëw nekk président de la république Macky Sall juddoo Fatick ñëw nekk président de la république Diomaye fu mu juddoo Njaga Ñaaw ah man de li ma doon dégg Nege mu ëpp li ma doon dégg Njaga Ñaaw ah kon bu ñu teet nañu xam ne ñoom fu ñu egg mën nañu fa egg kon nañu gëmaat suñu bopp xam ne ñee duñu ñun fi may jeexale daal mooy ñu ñëwaat sur terre buñ ñu gëmal ay taax ak yooyu waxoon naa ko dinaa ko waxaat ay taax amul fu ñu taax rek am asalaamaaleykum wa rahmatullah nañ taax suñu dëkk yi. voilà. yaaraat bu baax nag di kontaan ci bis bi.